maa dañuy tàmbali waxtaan wi nga xam ni moom lañu war a ànd ak suñu jëwriñ ji toog di sëriñ Dame Seck dëkk fii ci Daaru Karim comme ni ñu ko waxee woon ñu sàkk woon ci moom ci waxtu wi ànd ak moom ci waxtaan wu am solo ngir mën a dundal màggal gi ndax comme ni ñu ko waxee sànq tàmbali nañ fi ñu toll nii daanaka dugg nañ ci biir màggal gi kon ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe yi itam képp koo xam ni yaa ngi dégg suñu kàddu rek nga yegg si fii ci bâche bi fi ñuy amalee waxtaan wi ñun ñëpp ñu maase teewlu ko bu ñu noppee comme ni ma ko waxoon sànq kuréel 2 bi danañu barkeelu bu ñu noppee laataa kuréel 2 bi danañu xewlu incha allah bu ñu noppee kuréel 2 bi barkeelu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe yi ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dégg kàddu gi rek te ne ci dal bi ñu yegg si ci bâche bi ñu mën a dalal sëñ Dame ànd ak moom waxtaan wi nga xam ni moom lañ fas yéene amal fii incha allah kon suñ jaga baax na waaw kon sëñ Dame ginnaaw bi ñu la nuyoo ci turu mbooloom xaatimatu munaajaat yëpp dalal la di am mbégte ci sa teewaay ndax ni ma ko waxee léegi rek damay jàpp ni barab bi moom seen barab la daara jëm seen daara la ndax bu ñëwee ba fi nga xam ne fi ngeen dëkk yàlla suñu borom dogal daara ji nekk fi kon képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa nekk fi rek gëm naa ni daara ji sa daara la yàlla def tam ngay borom xam-xam xam naa ñu nuyu tam suñu cheikh mi nga xam ni ci moom la yàlla suñu borom dogal maanaam xame gi ndax léegi rek yaa ngi leeral ni daaw ci waxtu wi ñu ngi a àndal jotaay bi fii te boobu xëy na ñun sax bàyyi ko xel daaw mi ngi woon fii ci mbooloo mi dundalee fi màggal gi kon mel na ni kon lii tamit lépp liñ naan dara du hasard mel na ni kon suñu borom moo dogal relation bi kon ñu ngi lay sant bu baax ci oyof gi ndax wax dëgg yàlla bi ñu koy wax xam naa ne xat na lool bi jëwriñ ci jokkoo ak suñu Cheikh ak tey xat na moo taxoon sax daanaka dama ne ko woon du ñu tànn itam ndax bëgg moo ñu koy sonal ci mu war a gëstu waaye nag xëy na borom xam-xam moom am na yoo xam ne daanaka du laaj gëstu bu sori ndax day nekk xam-xam moom day nekk ci yéen kon sëñ Dame li ñu bëgg fas yéene waxtaani rek mooy lu am solo mooy melokaanu murit saadix mooy ñun ñi nga xam ne dañ ne ay murit lañ te ne ko sëñ Abdoulaye waxee woon daan ni nañ fas yéene doon ay murit waaye bañ ci yem doona jéem a doon ay saadix mooy lan moo war doon sunu melokaan loolu nag dama jàpp ni thème la boo xam ni saa su ne moom la ñu war di waxtaane bu ñuy noppee xëy na buy jeexal du ñàkk mu dikk ci ay ndénkaane yoo xam ni dana jëm ci màggal gi ak nan lañ ko war a dundale kon yooyu la fas yéene waxtaane ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel kon sëñ Dame ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi ñu ngi lay wax ni am nañ mbégte lool ci teew gi nga teew suñu biir ndax daara ji moom li ko sos lenn la mooy liggéey Serigne Touba te Serigne Touba ko fonkoon xam-xam la sonn ci lool bind ci lool thème bi ñuy waxtaane tamit Serigne bi da ci sonnoon muy defar murid yi lépp luy jumtukaay loo xam ni lu leen war a defar la Serigne Touba sonnoon na ci kon xam naa ne loolu moom bu waxtaan bi ñëwee rek da nga ko gën a leeral incha allah kon ñu wàcc foofu suñu kàddu ñun ñëpp ñu maase teewlu sëñ Dame mu dikk ak ñun ci tomb boobu incha allah bisimilah. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasala abada xala lasi bihi lana huda abada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi sawina walil wali rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sibaani bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi nu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala di julli ci Moustapha di sant bu baax ak a ñaanal Cheikhina Ahmadul Xadim sunu borom bi subhaanahu wa taala gën ñu ko fayal di barakati Xaadimal Moustapha waaye di siyaare bu baax ak a ñaanal Cheikh Mahmadul Muntaxa sunu borom bi subhaanahu wa taala gën koo tëbb kàttan yàggal ko fi lool ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko maamam ju baax ja ak way juróom ya lépp mu matal ko te nu ànd kook moom te day cee ngërëm Sëriñ Tuubaa noonu la ñi ñaaneel ki toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom bi subhaanahu wa taala kàttanal ko ba ànd gi mu ànd ak Cheikh Mamadul Muntaxa ngir defar dëkk bi di Tuubaa ci warma lépp suñu borom subhaanahu wa taala jiitu leen ci xoli murid yi
ba nanu bëgg dëkk bi mel ni foo seen ab murit mu mel noona barke Cheikhul Khadim di am mbégte bu baax ci teew ci jotaay bii nga xam ne jotaay bu murite la di jotaay boo xam ne bokk na ci jotaay yi am yaakaar ni Sëriñ Tuubaa dana ko gërëm loo ndax lépp day pas-pas ndax jotaay pas-pas moom boo ko gisee rek da nga koy xam rawatinaat ngeen yor turu xasida gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujjee ci ab liggéeyam muy xatimatul munaajaat nga xam ne su ma ko sañoon a wax dama naan moo matal liggéey yépp ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma da daan wax naan nit da daan ñëw ci moom di ko ñaan loo wala mu koy laaj dara ci Sëriñ Tuubaa danaan ko demal ci Muhammadul Murtada ndax mooma mujj ci néeg ba te ab néeg ku fa mujj yaay gën a xam la fa ne kon day mel ni xaatimatul munaajaat su ma ko sañoon a wax dama naan moo matalee mbooleem luy xasida yi ndax moom la Sëriñ Tuubaa mujj bind kon loolu day wane ni moo mujjee jóge ci Sëriñ Tuubaa kon moo matal lépp noonee mate ñoo ngi ñaan yàlla na ni seen liggéey bi mate barke Cheikhul Khadim te boo xoolee jëmmi xasida gi it tur wi ak li nekk ci biir loolu rek lay junj kon la muy junj ak lépp rek yàlla na sunu borom bi subhaanahu wa taala def ko ci mbooloo mi di siyaare bu baax sëñ Seex moom it muy dëkkandoo bu baax te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam da daan wax naan ajaaru xabla daaru maanaam bala ngeen sàkk kër na ngeen wut dëkkandoo mu bokk ci dëkkandoo yoo xam ne nag dëkkandoo yu mën a tiitaroo la ndax dëkkandoo joo xam ne foo ko seen bu nekkul ci alquran ma ngi ci xasida kooku yaakaar naa ne neex naa dëkkal te it neex naa présenté fu ne ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla gën a kàttanal barke Cheikhul Khadim mu mel ni ko jëwriñ ju baax ji waxee muy thème bi nga xam ne muy mawdu bi nga xam ne moom lañ bëgg ñu laaxee biirante ci sunu biir mooy lan mooy ak murit ndax day mel ni su ma ko sañoon wax fii jamono toll li ñu bari jàppe ak murit tam wuute akuk murit daa bari maanaam liñ ci dugal te bokku ci daa bari lool mu jar nag bis bu set ñu di ko leeral ngir dimbali ñi ci toll ak gone yu ndaw yi nga xam ne ñi ngi soog a jóg te luñ gis copier ko yaakaar ne ak murit la te fi mu ne moom liñ dugal ci murit gi te du murit daa bari lool ndax moo tax maam Musaa Ka di wax ci wenn woyam naan xamaana kun naa muridun saadixun te fekk booba muy maridun saadixun day daanu ay jël ñu naan mansuub la te fekk booba rombul mbànd ak cuub la buñ nee murit mu gaaw ne Mbàkke bal la te xam ne du wuy ji woote yàlla mu ni Seex Bamba noonu na kuy wuyoo aw santam te doo wuyoo ab santaaneem yow mal xiyam buy tàbbi doo ko santu kon day mel ni loolu rek buñ ko saraawoon day doy sëkk mawdoo bi nga xam ne moom la ñu amaana kuñ naa muridun saadixun te fekk boobu muy maridun saadixun maanaam amaana kuñ naa murid saadix la fekk boobu muy ab riirandoo boo xam ne sax day sàcc maridun saadixun kon loolu rek maanaam buñ ko tawiloon maanaam saraa ko day doy sëkk mu ne amaana kuñ naa muridun saadixun fekk boobu muy maridun saadixun day daanu ay jël ñu naan mansuub la xam ne maanaam bari na gaa yoo xam ne moom dañoo jàpp ne dañoo yeewu rek àgg maanaam yeew bi ñu yeewoo rek maanaam jaaruñu fenn dañoo yeewu rek daal di àgg ci àggukaay nga xam ne da ngay wax ak ñoom sax ñu ni la da ngay bàyyi ma dogal la ci Sëñ Tuubaa maanaam ñimeelu mag ña nga xam ne ñoo jamononte woon ak Sëñ Tuubaa lañ ñimewut woon ñoom dañoo ñimee lorolooñ xam ne maanaam da ngay wax ak nit sax mun la sëñ bi bàyyil ma dogal la ci Sëñ Tuubaa maanaam bàyyil ma dogal la ci Sëñ Tuubaa mel ni moom daa xam Sëñ Tuubaa mbay dogal ci Sëñ Tuubaa wala bàyyil ma dogal la ci xasida yi nangam tamit lu xew di phénomène boo xam ne te maanaam lu xew la wala diw nangam diw jaalibatu maraaxib diw nangam ba nga xam ne diw moomee moom day jàpp ni moom xasida ko moom rek moo ko moom te damay wax ni loolu danger bi ci xaw a nekk mooy fi mu man su fekkee jaaliba képp lay durus sëñ bii di durus bisri képp kee di durus wa kaana xaqan képp man damay jàpp ni jaaliba rek di xasida maanaam da nga ci gis koo xam ne moom duutu durus sax geneen xasida maanaam jaaliba kese lay durus wala muy durus wa kaana xaqan kese wala muy durus lee kese te moo ne mag ñi ñoom doxewuñu woon noonu te loolu muy luñ dugal ci murit ki amaana bu waxtaan wi ñëwee tuuti danañ ci dugg bu baax a baax boo xoolee nag lii di baatu murit saadix Sëñ Tuubaa da koo bind yaxal ko muy lu leer nañ kenn du ko layal man damay wax naan
maanaam dégg naa mag mu baax ni wala nangam dafay xajut suñ diggante ak sëñ Tuubaa 27 ak léegi loolu dafay xajut ndax ñi sëñ Tuubaa yaroon benn da nga leen gis wala nga gis ku ñu jur kon loolu yàggut bañ naan mag mooma man la kan la nañ delluwaat ci mbind yi nga xam ne ñoo jamononte woon ak sëñ Tuubaa ku mel ne Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana sëriñ Basiiru Cheikh Ibrahima Diop Almasxari seeni mbind gi fi te ñoo jamononte woon ak sëñ Tuubaa kon ñooñu lu ñu la wax dëgg la ndax lu ñu la wax dañ ko wax ci kanam sëñ Tuubaa lii may wax nag boo demee ci téere bi ñuy wax alminahul miskiya boobu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana dafa ñëw sëñ Tuubaa dafa tënk murid saadix maanaam ab tënk la jëmmi baat bi ab tënk la waaye benn araf bu ci nekk ab jikko la boo xam ne nit ki daf koo war a jikkoo ba noppi soo ko askanale boppam nag ci ak murid mi ngi ko bindee miim raa yaa deel saat liif deel xaaf boo ko xoolee kon muy juróom-ñett ci ay xaraf di juróom-ñett jikko yoo xam ne nit ki dafa war a fexe ba yooyu mu jëmbat ko ci boppam ba noppi soo ko tuddee boppam ak murid ab murid saadix jëmmi miim gi ngay jël mooy mahabatu cheikh yi mooy ak cofeel goo xam ne moo war a am ci sa diggante ak ki nga ne yaay samam sëñ Tuubaa asidduxu fii mahabati cheikh yi abat sumam tisaali amri hay su warat maanaam da ngay dëggal ci bëgg nga bëgg sab sëriñ waaye fu ndigalam wadde da ngay jóg rek daal koy jëfe waaye amul contesté léegi nag murid yi kon damay wax ni point boobu rek buñ ci taxawoon da ngay dégg Cheikh Mamadul Muntaxa mii sax day def discours ba noppi nga gis ñu am sañ-sañ toog ci télé ni dañuy leeral discours sëñ Muntaxa yow kii ëpp la xam-xam gën laa xam la muy wax ba noppi ngay leeral looy leeral Sëriñ Moussa Saalihu daf ñoo yeewoon ci loolu daf ni yoonu murid kenn nay wax ñi ci des ñëpp jëfaleen war kenn moo war a wax waaye ñi ci des ñëpp jëfaleen war kon loola mooy bu ndigal waddee yow boo ko déggee rek la nga ci mën a jëf yow jógal jëfi ko waaye bul xaar boo xoolee loolu Sëriñ Tuubaa daf koo jëfandikoo ba noppi ci digganteem ak jëwrinam Seydina Muhammad ba noppi soog ñu ko digal moom la jër naan mahabati al muxtaara zayidana hubbil maqaanina wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fiddaahu lahu habdan qaddiman mustaan lisan ndax nun àgg nañ foofu suñu diggante ak këñ ni yow yaay suñu wasiila muy bëgg goo xamante ni bii amul dara triché mënatoo bëgg doom mënatoo bëgg alal mënatoo bëgg dara dem ba ni deret jii daw ci sama yaram sax def naa ko njotuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ndax ñun ñi nga xam ne dañ ne ay murit lan nun nan xool nag maanaam miim googu nan la demee suñu diggante ak sëriñ bi ñun maanaam bëgg googu nam bëggee woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba digal ñu ni yow mii nga xam ne yaay jokku ci man ni ab murit nga bëgg a doon nee na sama mbëggeel googee roy ko ci man yow kon sa mbëggeel ak sëriñ bi fan la toll mbokk yi ndax loolu bu amee da nga gis murit boo xam ne day sañ a bëgg mbërum làmb wala mu gis murit boo xam ne day sañ a bëgg ab footballeur wala nga gis murit boo xam ne day sañ a bëgg ab musicien man damay wax lu bari ni ab xolum murit maanaam bu doonee 100% da ngaa war a jël 100% yëpp jox ko sëñ bi waaye léegi nga jël 30 jox mbërum làmb jël 30 jox musicien jël 30 jox àdduna mu des 10 nga bëgg faa bokk sëñ Tuubaa du fa dugg sëñ Tuubaa xajul ci circulation du fa dugg sa xol da ngay jël 100% yëpp jox ko sëñ Tuubaa ni mu def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafa jël léppam jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doom ju mu jur tudde Seydina Muhammad lu mu am jox Seydina Muhammad weer yeeg at yeeg yëngoom ak dalam lépp mu def ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon noonu foofu lañu war a nekk ci suñu diggante ak sëñ Tuubaa loolu rek mooy miim gi muy mahaba nga ñëw ci lii di raagi mooy rufqa maanaam sab sëriñ da nga koy yóbbaloo maanaam foo mën di jëm rek yow da ngaa war a jël sab sëriñ ak ndigalul sab sëriñ ànd ak moom waaye ni ko maam Musaa Ka di waxee ca woy wa maanaam buñ nekkee fii nuruy murit waaye buñ nekkee feneen nuruy kooba waaw nga xam ne am na ñoo xam ne fi mu tamit bu ñu wootee jotaayu murit moom boo leen fi fekkee da nga naan ay murit sa addi xa ngi nii waaye bu ñu wootee jotaayu àdduna boo leen fekkee da nga naan kii du ko ma fekkoon fee ndax kooka ba muy dem foofu yóbbaale na sëriñ bi déedéet rufqa maanaam da nga koy yóbbaloo moom bi muy dem ci géej gi loolu daf ko jëfandikoo ndax bi muy dem ci géej gi bi mu jógee Mbàkke Bari Jolof ba dem Louga nga xam ne fa la doon jëlee saxaar ngir dem Ndar mag ñi nekkoon Louga ci jamono yooyu
dañ ni ko Mbàkke may ñu leen mooy ñun ñu jàmmaarloo ak tubaab yi ba ñu jeex takk bàyyi la fi wala ñun ñu jeex takk ñoom ñu soog la yóbbu waaye mënuñoo seetaan sa jëmm ji tubaab bi di la yóbbu te ku mas a yóbbu ay bokkam am ci ñoom lu lay naqari kon noonu seetaan mukk ñu di la yóbbu. sëñ Tuubaa leen déedéet man am naa yóbbal bu matu yóbbal boo xamante ni bi mën naa ko yóbbaloo sama diggante ak tubaab bi xeex ak ñoom ba la ma bëgg ma am ko dellu siwaat ni leen dellu leen ca kër ga walu dégg lay doon dana mokk te kenn du dégg kung-kung daan ni leen rafiix yi kitaabullaahi wal Mustafa nabi kon bi muy dem ci géej gi sëñ Tuubaa bu fekkoon ne yor na lu mën a génne deret maanaam xalima lay doon catul xalima maanaam la sëñ Tuubaa yor wala saatu soo xam ne moom lay sotti xalima waaye yorut leneen rafiixi kitaabullaahi wal Mustafa nabi nga xam ne alquran képp la àndal ak sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg ci biir yi noonam yoo xam ne fas yéene wuñ dara lu may faagaagal ba kanam kon yow murit bi noo def ak sa ndiggalul sëriñ ci béréb boo mën di dem mooy rufqa foo mën di jëm da ngay yóbbaloo sab sëriñ nga ñëw ci yaagi mooy yàqinul xal bi maanaam gis nga am murit wërta am déngi xol déedéet loolu moom yaakaar naa jamono ñëw firil ko boppam jamono yi ci ginnaaw tuuti rek bi fi corona bi jaaree moom yàqinul xal bi moom daa feeñ ci murit yi ba wér ndax booba moom jàpp naa ne bépp béréb boo xamante ni bii mbooloo ko fay daje am na ñoo xam ne sax ñemewuñu faa daje ba mu des jotaay murit su yàqul dara da ci seeni jotaay booba lan moo ko waral ba ci màggalu Tuubaa gi bi ñu ko wooyee na murit di daan ñëwee lañ ñëwee loolu lu ko waral dañoo am yàqeen ci ni Sëñ Tuubaa lu mu woote saa naf'in bilaa darari jooju mu wax lu mu woote lu nekk njariñ lu ënt ak lor lay doon mooy yàqinul qalbi maanaam murit day am wóolu xol ci digganteem ak sëriñam waaye wurta am jenn deng ci sëñ bi lim ma dig mën na ko wala mënu ko déedéet da ngay jàpp ni sëñ bi lim la dig mën na lu ko raw dalaa won lii rek loolu nag jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall daf koo firi ci jotaay yu baree bare ndax wax nañ ne biñ nekkee Daarul Salaam ba Sëriñ Touba am yéene sañ ci dëkk bii di Touba yabal na maam Cheikh Ibrahima Fall fii armée li Touba yi nekk tey booba ab forêt la woon ndax ñu bari nag dañoo jàpp ni Touba waaye Touba kenn mësu koo yilif du benn chef de canton wala mu mas a bokk ci benn empire déedéet Touba dafa mas a isolé wu kenn mësu koo yilif Bawal Kajoor Njaambur ñépp amul ci kenn koo ci xam nga dugg ci suufu Touba dafay isolé woon rek doon ab forêt classique léegi nag bi Sëñ Touba saytoo ba dikk fi ba war koo sanc la digal maam Cheikh Ibrahima Fall ngir mu gorol ko ay gayet yoo xam ne mën na koo defare am mbaar Sëñ Touba fu mu mas a nekk mbaar la fay def bi yàlla dogalee maam Cheikh dugg ci àll bi di gor mat di gor ay gayet ba tegale war koo takk war koo yëkkati mu mel ni daa say wi daa xaw a diis waaye ca pëstéef ba ak xam ne Sëriñ Touba lu mu sant ab murit mën na ko ndax moo ko cay jiitu maam Cheikh da wax nañ dafa tekki say wi duggaat ci àll bi di goraat ba gor lu ëpp la mu goroon ñëw tekki say wi tegaat ko ci takku bu mu dëgër ba mu laalee say wi daa woyof toy wala kooku nu mu def ak gaa yi wàññi lu tegi day rey gaa yi nañ wàññi teg bi ndax jamono ji daa naqari Sëñ Touba xamul jamono ji naqari yow murit bi yow yaa xam jamono ji naqari waaye Sëñ Touba moom xamul jamono ji naqari déedéet keroog ba ñu yaakaar ne ni maanaam mbirum Sëñ Touba maanaam jafe-jafe dana ko tee dox wala dara keroog la gën a dox kon Sëñ Touba maanaam lu ñu yëg ci xol la lu ñu yëg la maam Cheikh ba mu defee noonu say wa daa woyof mu jël ko yit ko Sëñ Touba kon yàqinul xal bi dafa wóolu ni Sëñ Touba du digal dit lu mënu ba mu ko defee Sëñ Touba ñëw jiitu ko ca beneen bi ci desaat mooy ci njaareem gii maam Cheikh jóge na kër gu mag ñëw di siyaare Sëñ Touba fekk booba mag ñi am ci ñoo xam ne diggante Sëñ Touba ak maam Cheikh Fall daal xaw na leen a maanaam dimension bi kawe na ci ñoom bañ bëgg a mel ni moom bañ toog kenn ku ci nekk di def sam xel naan man de su ma mënoon a mel ni maam Cheikh Fall waaye Sëñ Touba doonutoon koo xam ne maanaam da ngay xaar ba jàkkaarloo moom wax mu soog a yëg déedéet mag ñi dañ daan toog fenn di waxtaan ci biir waxtaan rek Sëñ Touba génn tontu leen bi ñuy wax loolu kenn ku nekk sam xel Sëñ Touba daal di génn bi mu génnee romb leen daal di mel ni lu rëdd aw rëdd daal di jéggi rëdd bi dem toogee ne
nee leen rëdd woowu ku ko ci jéggi fekk si ma fii xalset ngaa dem sa war mag ñi toog fañ toog nas kii si maam Cheikh Fall ñëw di siyaare si moom bi mu ñëwee romb mag ñi ñu daan ni ko sa waa ji de moo fi rëdd yi nee na ku ko jéggi fekk ko fee da nga dem sa war maam Cheikh Fall daa jéggi rëdd wi maasale ko tibb ko daa di dem sukk ci kanam Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa di ko Ibra Fall ana noo def ak fere yi mu ne ko Mbàkke dégg naa ñuy tudd sawara ak àjjana dégg naa ñuy tudd sawara ak àjjana waaye man bëgguma àjjana bëgguma sawara yow laa bëgg foo ne ma fekk la fa kon day yëg ni maanaam Sëñ Tuubaa du nekk fuy lore ñee tamit dimension bañ nekk mooy xam nañ ne làmmiñ Sëñ Tuubaa barkeel na ba lu mu wax mën naa am waaye kon dimension yi murid yi ñoo wute waaye nag loola lañ cay déggee rek mooy ni maanaam ñun ñii ñu xam ne Sëñ Tuubaa fu mu ne moo gën fa mu nekkul maanaam fu Sëñ Tuubaa ne moo gën fa mu nekkul loolu lañ ci war a déggee kon mu yàqinul xal bi nga am da ngay am wóolu xol mooy yaage nga ñëw ci deel gi mooy dalil gis nga taalibe akub sëriñam du dara lu mooy nit ak kamiroy mooy taalibe akub sëriñam ndax Sëñ Tuubaa bi muy soog a jóg lu mu wax dallani yàllaahu alallahi bila taqaburi wahumri taqabala daa njëkk wax ne yàlla ma tegtal boppam ba ma àgg ci moom waaye kër kenn du ci dugg te jaaroo ca bunt ba mu ne ko dallani yàllaahu ala muhammadin waxaada li muhammad li samat dellul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu ma yoroon jox naa ko dellul ci moom liggéeyal ko ba mu jox la ma ko joxoon nga ñëw ma jox la lu ma ko joxutoon mu dem di liggéeyal yonente bi Sëñ Tuubaa wax na ni bi ma ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi boo demee ci xekk ma bi nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moo ko dajale fa lañ ko nettalee Sëñ Tuubaa wax na ni maanaam bi ma ñëwee man ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamalu ma ko ni xam naa buur xamalu ma ko ni xam naa yoon wa jëm ca buur nan laa ko def dama ne ko dann di ko liggéeyal bam ni ma ay la yéwén ku ma yàlla ma sa booleel ngir mu may liggéeyal nga ma loo xam ne musuma koo liggéeyal kon nag man itam lu ma sun borom subhanahu wa taala joxoon dinaa la ko jox daal di yëkkati mbooleem lu ko sun borom subhanahu wa taala joxoon rafaatale ko Sëñ Tuubaa daal ni gees boo demee ci Sëriñ Amsatu Jaxate am na mbindam moo xamante ni bi dañ ko dajale mbindam moomu ma ngi koy nettali ni bi Sëriñ Tuubaa di bind xasida gii di Muxaddimatul Amdah bi mu koy bind Sëriñ Amsatu wax na ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo dikkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa nee na ñu tuñoonte ñoom ñaar maanaam yonente bi daa toog nii Sëriñ Tuubaa toog nii nee na muy bind Muxaddimatul Amdah nee na li ko tàmbalee wasixtu ba ni xasida gi jeexe lenn loo ci xamante ni bi du ni bayit wu mu ci bind wala araf wu mu ci bind yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam day tibb ci li ko sun borom subhanahu wa taala joxoon jox ko Sëñ Tuubaa nee na ba mu àgg ci Aboubacar Omar Ousmane ak Aliyu nee na diggante boobu noonu biñ naan ko yonente bi lu mu amoon mi ngi la koy jox yow waaye nag nun ñii bu nu fàtte ndax yonente bi li ko yàlla joxoon daa am lu mu ñu ci joxoon te loola bëgguñu yonente bi li ko yàlla joxoon mu di la ko jox dara di ca manqué nee na mu daal di tàmbali nee na ba mu ne Aboubacar daa bopp mbooleem lu ko yonente bi mas a jox ñoo jox Sëñ Tuubaa mu ne Omar def noonu mu ne Aliyu def noonu Ousmane def noonu mu ni leen nag yéen ñii nga xam ne yéenay sahabatu rasul na ngeen xam ne damaa jaaroon ci yéen képp ngir wormaal leen waaye taxu leen maa jóg de asahaba rasulillahi inni xadimuhu nag yéen saxaaba yi yonente bi ngeen waaye man mii nag maay liggéeyoo kon am man kon nag yéen nee leen diis nee na daal di dàkk nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jóor ba yonente bi lu mas a am mu jox ko nee na yonente bi moo jàpp ci ab loxoom ba ci sunu borom subhanahu wa taala ni ko nag koo ma mas a booleel am naag payam waaye kii moom xam ma payam nee na sunu borom subhanahu wa taala ni ko nag kon dellu ci tey te bàyyi maag moom nee na mu wéeg sunu borom subhanahu wa taala nee na la ko sunu borom njëkk a may ca jotaay booba mooy dani ko maag yow kaay nu bokk sama nguur gi daan ne ko man lu may bëgg a def daa lay tàmm waaye yow lu la soob na la nee na lii la ko njëkk a suñu borom subhanahu wa taala njëkk a wax ci booba jotaay kon mooy moom daa dikk di roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi àggale ko ci yàlla ndax daa jóg directement rek ni damay àgg ci yàlla wala mu ñëw ci yonente bi naan ko man ka demoon naa ca yàlla xam naa yoon woo fa mu nekk da nga ma fa yóbbu baa ma dem li xew ci gaa yi da ngay gis gaa yoo xam ne léegi sax dañuy jébbalu ci sëriñ ba mu jàgg ñu bëgg koo gën a seex nag aka bari jébbalu ci sëriñ
nuur ci xaside yi wala ngay def nangam ba mu yàgg nga jàpp ne yow sëñ bi moom yaa ko gën a féete kaw foofu ak a bari ci suñ jamono ji léegi moo ne suñ borom moo ne sëñ Tuubaa doxewutoon noonu de te moo ne daa dem ba àgg moom dëppaat dellu si waat manoon naa ñëw naan ko yoon waa ngi ne waaye defut noonu kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax a baax mooy nit akub sëriñam mooy nit ak kami roy mooy dalil ci léegi ñu ñëw nag ñuy soog a dugg nag ci saadix ci xam ne lii ma wax lépp mooy jëmmi baatu murit képp mooy lii léegi nag nga ñëw ci saadix ji saat gi moo ci njëkk saat gi mooy as sabru am murit day muñ du jàmbat foo fekk ku bari jàmbat du murit as sabru nisful iman lañ wax ngëm mooy genn wàllu gëm yàlla kon kay léegi buñ doon wax naan ak murit dañ koy xaaj genn wàll gi mooy bañ a jàmbat am murit du bari jàmbat déedéet maanaam lépp lu dal ci sa kaw rek ndax nag bu nu waxantee dëgg rek ak murit neexut de murit ga tax ñu naan ak murit dëgg wallaay neexut yow toogal ci kaw ma toog ci suuf bu ma juree tudde la bu ma liggéeyee indil la tàllal samay loxo nga tif leen ma woon la ginnaaw boo amee dara ci nekk di jéem a xalaat ak yooyu rek du sotti li xew ci suñu jamono ji mag ñi daawuñu xalaat ñoom amuñu woon xalaat am murit du yenn xalaat yu metti yi nii murit waru ko am sax nag maanaam sëriñ bi nga jébbulu na la doy la doyu la nga bàyyi ko fa dem seeti keneen ko la doy lii rek la kon asabru nisful iman ab murit day muñ nga ñëw ci liif gi ñoddi saat bi mooy imtisalil awamiri maanaam da ngay jëfe ndigal yi laa tabaxloo zay an bi xayri isni fal isnu zartun fi qabuli zahn maanaam murit ak ndigal mi ngi mel ni oto ak code de la route maanaam booy dawal oto te sàmmonte woo code de la route oto bi amul benn pièce boo rombee alkaati yi nu ñu lay def arrêté oto bi fourrière xaj na ca de maanaam mooy murit ak ndigal nag ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi mooy imtisaalil awaamiri nga ñëw ci deel gi ci kanam liif gi mooy dawaamu alayha da nga cay sax waaye waxuñu la ñu woote màggalu Tuubaa nga gën a murite ñépp su ma ko sañoon wax boo delloo Ndakaaru fu ñu xool ci yeneen yi fekk la ca déedéet dawaamu alayha ni nga mel fii ci ron baas bii mel ko ci màggal gii na wéy fu ñu la séen maanaam bu kenn lam-laamee kee am murit laak du murit maanaam yow yorol kuy murit saadix maanaam fu col gi nay murite ndax nag ak murit damay wax ne ñun rek ñoo imposé suñu yëf yi bopp bàyyi son yi bu bàyyi laat turki njaareem xaftaan yooyu ku ko am amul feneen foo koy wëri ba am ko ñun ñoo ko am ñun ñu imposé ko muy lu rafet nag de lu rafet waa léegi buñ demee nag ba jamono dikk man dama koy wax ci tout tànk yi nga xam ne ñi ngi soog a jóg boo xoolee xaftaan yi ñi ngi koy soppi ndax dañ koy def près de corps boo xam ne yow da nga naan lii xaftaan la waaye nga sol ko mu seere ci saw yaram sëñ bi loolu bañoo na bu ko tuddee xaftaan tuddee ko leneen nga sol bàyyi son yi bu ni bàyyi son yi bu la sëñ bi mu doon près de corps sëñ bi jigéen ñi bàyyi laa di tubaarkàlla léegi loolu nag maanaam dañ ko war a seppi teg ko nee li nu moom nun buñ ko xajamal nun noo ko moom dañ ko war a aar valoriser ko nag waaw di ko sole na nga xamante ni bii na la ko mag ñi sole daan sole ñu di ko sole noona waaw nga xam ne kenn du ko séen di lam-laamee naan lii moom laak du moom léegi dem nañ ba sax ba dañ cee dugal li ñuy wax xuma foo xaftaan xuma foo xaftaan léegi dañ ko cee dugal di waaw foo moom mooy lan sëñ bi foo kenn xamul lu mu doon moom foo sëñ bi foo kenn xamul lu mu doon moom te moo ne dañ ko cee dugal léegi te nun noo ko moom nag kon imsaalil awaamiri léegi nag dawaamu alayha léegi nag xaaf ga mujj mooy xal bu sàllim am murit ab xolam day mucc ayib maanaam du dencal kenn ayib wala muy gëstu ayib bi jàmbur wala déedéet amoo googu jot yow amoo googu jot waaye léegi loola nañ dellu ci alquran a yawma laa yanfaxu maalun wala bannuuna illa man ataha lahu bi xalbin sàllim suñu borom moom ku fa dikkee xol bu sell rek mu jël tàbbal àjjana kon lii mooy ak murit léegi nag point yii boo góorgóorloo yow ba mu nekk ci yow sab xol mucc jàppal ne àjjana yaa ko am na ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek soxna Astu Gaawaan àjjana joo xam ne loolu la neex def loolu la neex wax amul fii koo xam fu mu nekk dama wuti ko loolu la neex def loolu la neex wax tanaan lépp ci Bàmba ji la
déedéet maam Bay Jaxate dani lu taalibey xëy di ragg yeelam te xam ne xol ba kuy ciw bi mën koo jël di ciw bi néew te rek tilim la taalibey xal di fanaanoo te xam ne xol baa nga mel ni jant gaa yi nañ patamu bëgg àddina rek kay tee ab taalibe di janew ak taaxi firdawsi te firdawsi di ngeen gilum kon murit bu sa xol sellee rek ngir nga jàkkaarloo pays suñu borom yi lu yomb la loolu la Sëñ Tuubaa wooye woon mag ñi fii ñañuy wax ay mag ne duñu woon ay mag nag Sëriñ Tuubaa ñaata at la woote wirdu murit 29 ans ñaar fukki at ak juróom-ñeent la Sëñ Tuubaa am woote murit magee na maam Cheikh Ibra Fall juróomi at ñetti at astaghfirullah alazim magee na ko ñetti at kon maam Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa moom itam lu mu amoon ñaar fukki at ak juróom benn ñooñu ay mag lañu woon kii am ñaar fukki at ak juróom-ñeent ni kaay leen ma àggale leen ci yàlla kii am ñaar fukki at ak juróom benn ni damaa bëgg a àgg ci yàlla ñooñu ñoo daje waaye nag lan moo tax ñu àgg fa nu àgg mooy pas-pas kon ak murit dëgg-dëgg ak murit la ci am solo rek mooy pas-pas bu sell mooy dëgg-dëgg ak murit ndax 1881 bi Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ba Sëriñ Tubaa nekk ca daara ja daan jàngalee ni mu ko daan defee ci wetu way juram yor bu dëgër ci bisub alxemes ba seddi ajjuma ci la Sëriñ Tubaa jóg dugg ci biir néeg bi yàgg fa lool génnaat daa di wax mbooloo mi ni leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa maa feeñu xamal ma ni man na nga yar sa mbooloo mi ci himma mooy yitte ji kowe rabbi ashabaka bil himma waaye nag wala turabbihum bi dar si faxat kon na nga leen yar ci yitte ji kowe waaye bu leen yarati ci njàngaleem kese képp koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon mën ngaa dellu wuti ko la mottali sa alliwo waaye képp koo xam ne li ma bëgg nga bëgg mën ngaa toog ñu ànd wuti ko te booba li mu bëgg kenn xam ko ndax waxu ko kenn ndax jamonoy Maam Mor Anta Sali moom Sëñ Tuubaa yëngalu dara defu dara lu dul nekk ci wetu way juram di jàng ak di jàngale waaye mësta wone dara léegi nag da ngay gis gone goo xam ne day bokk ak way juram ci biir kër gi dana góorgóorlu imposé ba moom mooy moom kër ga ba mu sax rek far waaw ngir lan maanaam ak yëkkati koom ak di wane darajaam ni mën a nga xam ne da nga ci gis koo xam ne day dem ba mu yàgg sax daanaka way jur yi daanaka du ko teg fenn ngir lan ni man duruskatu xasida la wala jànkatu xasida la wala nangam di iddet mag ñee ñu dàqoon loolu fop waaye du tee dañ doon am kilifa Sëñ Tuubaa bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee daa am kilifa kon am murit day am kilifa loolu mën nañ ko royee ca ñañuy tudd ay mag la muy Pastef ndax lam wax mag ña ca jamono yooyu mooy dani leen na ngeen xam ne man maay wéeruwaay ba mat wéeruwaay te ku wéeru ci man doo daanu waaye keneen ku ma fi romb wéeru ci leneen da nga xalset ngaa ànd ak loola daanu daan leen lii ma leen di wax nag bëgg leen a laxe biir moo tax ma di leen ko wax daan leen lii ma leen di digal nag bu leen ko xool mukk ci ay téere ak murit newul ci téere yii de jàng téere bu xonq fee jàng téere bu weex fee ñëw bëgg a imposer gaa yi ak murit newut foofu de murit lu ñu yëg la himma la maanaam pas-pas la yitte ji kowe la maanaam yitte yi bëgg a àgg ci yàlla la waaye du jàng téere yu xonq yi wala nga jàng fi génn dem fii gànnaar gi ci naar yi wala dara dellu si fii ku la wax nga naan xaraam yooyu ay caaxaan la rek yooyu wërta fëkk ab murit wërta fëkk murit bi pas-pasam dëgg loolu waru ko fëkk kon mooy yitte ci kowe la ñuy jàngal ndax dañ leen sahabatu rasul ñooy seen royukaay xoolal sahaba yi luñ dajut amul kon nan góorgóorlu baax a baax ci yitte ji kowe foofu ñooña ñu doon tuddee mag ña ñooña ñaar fukki at ak juróom-ñeent ñaar fukki at ak juróom-benn da ngay gis gone goo xam ne léegi day am fanweeri at ni leen waaye du taxawal pant ab pant laa la wax de du ko taxawal ana yitteem amul yitte nit da ngay am yitte maanaam bul ni man gone laa lu ma neex def déedéet gis nga yàlla jaamu yàlla gone moom la yàlla gën a bëgg bàyyi ba doon magum jëm loolu la neex def déedéet loolu doonut loo xamante ni bii lu bokk ci murid de la mbokk yi ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax xam naa ginnaaw waxtu waa ngi dem dañuy ñëw rek ci li sabab bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal ndax nag mbokk yi man
man nag xaj na dimension bi ma nekk ak ñeneen ñi fi ñu nekk daa xaw a wute tuuti man am na ñoo xam ne ni ñu yëgee màggal gi ak man ni ma koy yëgee daa boobu nag wax dëgg yàlla mbokk yi bisu màggal Tuubaa da nga koy yëg ci ni lu metti la bés bi daa metti de néexut de sëñ Tuubaa ko nag xusuur yi xalat wala ahlu xan yi tafaraqa sëñ bi bis boo xam ne yow sa kër daa tas nga tàggale ko sa njaboot te yaakaaroo gisaat leen ñoom it yaakaaroo gisaat la sëñ bi xola boobu bis ñun ñi képp ku ci waaj a tukki di tàggatoog sa waay kër di dem rek te da lay wóor ni yow yittee la yóbbu waaye da ngay dellu siwaat sëñ bi xoolal yëg-yëg ba ngay am kii nag booba ñaari tuut tànk la am kenn ki muy Cheikh Mamadou Lamine Baara moo ci gën a tuuti nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha lañ mën a wax ci ñoo xam ne tuut tànk yoo xaw a dëgër lañ te booba dañoo toll ci xaw a dëgër rek ndax 88 95 nga dem loolu yaakaar naa bëriwul ay 7 ans 8 ans ñu doon ay tuut tànk nga nar leen woon ginnaaw ak ñi bàyyi seeni waajur nga sos loo xam ne dañ naan dana dem ak du dem ñooñu ñëpp nga nar leen woon ginnaaw ngir lan pexey noonu képp moo la nar a yóbbu jëmee la foo xam ne moom moo waxal boppam ni bi mu koy xam mooy biñ ko dugalee ci gaal gi ab saalum fekk ko fa xamal ko ni ko damaa dégg ni Gabon nga jëm nee na moom foofu la xamee ni kon ndekete Gabon la jëm waaye biñ koy jëlee fii ba jëlee ko Ndar yóbbu Ndakaaru jëlee Ndakaaru di ko dugal ci gaal gi ngir yóbbu ko Sëñ Tuubaa xamut fu mu jëm xamut fu mu jëm waa mbokk yi lii neex na ba noppi dañuy fàtte ne keroog bi mu duggee xalwatu fii ci jàkkee Daaru Xudoos ji ba yónnente bi feeñu ko fa lan la ko wax na nga xam ne dooni fuñ ma jëmee doo wokkutu muy baatub laj boobu rek muy def ci xasida yu bare bare muy fanweer ak ñett yooyu nga xam ne lépp da ko jaayante woon ci fanweeri at ak ñett yi nga xam ne moom la nekk ci loxoy tubaab yi ndax Sëñ Tuubaa fanweeri at ak ñett la nekk ci loxoy tubaab yi boo boolee géej gi gànnaar jolof njaaréem ba niñ ko indee Tuubaa fanweeri at ak ñett yoo xam ne moomul ci boppam dara te téewu koy def la muy def wax na ne mboolem natt bu ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon fii ci jàkkay Daaru Xudoos ci xamal ko ne ko natt bu ci ñëw bu ci waaj a ñëw danañ la wax rek ni la mi ngi bëgg a ñëw natt baa ngi bëgg a ñëw nga ciy am waaye natt bu wàccee doo ni doo jàmbat doo yëg natt bi yëg ci sa xol rek waxuma la nga ne de waaye yëg ko ci sa xol te bañ koo génne rek boo ko defee mbooleem loo liggéeyoon ñàkk nga te natt bu ci nekk rek faagaagal na ab xarnu benn natt bu ci nekk faagaagal na ab xarnu Sëñ Tuubaa wax ni natt yooyee bu fekkonte ni bi tey jii nii daa ñëw doon fanweer maanaam tey daa ñëw doon fanweer bu déwénee bu dellu see juróom benn fukk lay doon maanaam dañ koy ful maanaam bu doonee fanweeri nattu tey bu dellu see déwén juróom benn fukk lay doon bu dellu si waatee doon juróom ñeent fukk noonu lañ koy fule di ko ni fule ba 1926 entre 27 ci li Cheikh Mahmoud Lamine Diop Dagana wax nee na ci njaareem la Sëñ Tuubaa toog di waajal nattu yi moom ngir nattu yi ni mu daan ñëwee mu toog di ko waajal tëju di waajal nattu yi ndax nattu yi saa bu ma saan ñëw rek maanaam Sëñ Tuubaa mag ñi dañuy yëg ni kii moom ci saahir maanaam nekkatu fi loolu mu naan faatu moom def naa ko multimiraar ay yoonu maanaam loolaa ko daan waral saa bu nattu bi ñëwee rek ba wàcc ci kawam dana tëdd tër boo xam ne dañuy xam ne kii moom du tërub kuy dund moom waaye saa bu noddee rek mu dellu soit ci sagoom daal di jóg waajal waxtu suñu borom subhanahu wa taala nee na mu toog di ko waajal tëju di ko waajal ba waxtu wi nattu bi daan ñëw ci la suñu borom subhanahu wa taala nag yebal Jibril alayhi salaatu wa salaam xamal ko ni ko tey bis naka tey benn natt dootu wàcc mbooleem natt boo xam ne daf daan ñëw bis naka tey jàppal ni dañ la koy soppil di la ko fayee ay xéewal nga xam ne su fekkee dañoo fay Sëñ Tuubaa ci màggal gi fanweer bu dellu see dañ koy fay juróom benn fukk noonu lañ koy fayee boo gisee Seex Saalihu Mbàkke déggoon waxi Sëñ Tuubaa ja ba doon wax naan fu fi ñaari murit dende kii fonk màggal gi
kii fonk ko ki fonk màggal gi bis bu set ki fonkul màggal gi di gis lu mu ko ñëwee loolu moom yaakaar naa ñun kenn ku ne mën nga ko natt sa bopp moom kenn ku ne loo defoon ci màggalu daaw nattal sa bopp rek ba xam man damay wax ne événement bu nekk mën naa ñëw sonal nit ñi ba mu des événement màggalu Tuuba bu jub see ñépp yi am dara ku yëngu rek am dara kon loola mooy nattu ya mooy jeex suñu Boroom subhaanahu wa taala di ko fay waaye nag mbokk yi lan la Sëñ Tuuba woote daf ni kaay leen sant le ma yàlla lan mooy ak cant lan mooy ak cant ak cant dañ koy royee ca Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam keroog bi ko suñu Boroom subhaanahu wa taala digalee ni ko na nga rendi sa doom mu tër ko suñu Boroom subhaanahu wa taala wutil ko am xar dafa bi mu siggee dafa wax ni alhamdulillahi rabbil alamin te dañu wax ni alhamdulillahi rabbil alamin a jooje ba mu ko waxee ñeenti cant moo fa dajee ñeent muy moom sant na Ismaayila sant na way Jibril alayhi salaatu wasalaam sant na xar mi sant na muy ñeenti cant yoo xam ne daa daje ci jënn jëf waaye jëf yi Sëñ Tuubaa nag moo gën a kawe mbooleem jëf ju nit ma sa jëf ndax la ko maam Musaa Ka di wax naan ko karaamaaki xar baax willaayaaki mbooti xol ku leen mas a am dadaa sël boo ku dul yow Sëñ Tuubaa ku dul yow dadaa sël boo ko dàkkoo ko rekki ngëm di fàddanteeka rey ba dem Tuubaa nga làmboo yi yépp te yor rahmatallahi yaa lewet li ngay muñ te man koo faj amoo kem Sëñ Tuubaa mu ne ko ku lay sóoróoti daa dof ne boo geesu woon mu dee bàkkul te wéy nga làmbi bii daani ak soodaan kon kooku mooy Sëñ Tuubaa benn naaru gànnaar daf ko wax ni ko bi mu ñu bisee moom daa bind wax ni maanaam lislaam bàkkul lislaam moom waxul naan ay murid yi bàkkul ak déedéet dañuy lislaam na bàkkul ndax moo am ndam te defe naa ne mbokk yi Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi fii booba lislaam tër nañ ko takki tànkam takki loxoom ba tiimale ko paaka rendi rekk ci desoon Sëñ Tuubaa jógee fële ñëw dagg jéng yi tekki buum yi faxas loxo yi yëkkati ko ni ko dinaa la solal mbu moo xamante ni bii du ràpp dootoo rafle te it na nga xam ne mbuum yi ma la sonal képp ku fi ñëwate ku man di doon bu bëggee mbuum it mënu ko am daane lil Mustafa na waytumaa yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu diinun siwaa islaamihi laa yumadu xindal illaahi wa bihi nu jaddidu lii rek ci la Sëñ Tuubaa saxoon ba njël ko yóbbu ko ci géej gi ca la saxit ba dellu siwaat fii sax ci ba nekk njaareem sax ci ba Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim indi ko Touba waaye mus cee dengi musta yokkat moom Sëñ Tuubaa mësut ni tamit lii ngeen may teg déedéet musta am kon mbokk yi bis bii nii nan lañ ko war a yéegee nan yëg nii maanaam bis bi li ci jiitu mooy nañuy jàng alquraanu karim ku fi ma sa toogal Sëñ Tuubaa bu bis bi jub see lan lay wax na ngeen jàng ñetti kaamil def ko àddiyee Sëñ Tuubaa bari na murit ñoo xamante ni bi de fàggu aw nag moo leen gënal fàggub kaamil maanaam bernde yi lañ yëg waaye li njëkk ci ndigal lii mooy na nga jàng ñetti kaamil def ko àddiyee benn bi nga def ko nga jox ko suñu borom subhanahu wa taala sante ko benn bi nga jox ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam benn bi nga jox ko Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha defe naa wax na ko ci discours màggal gi bii jàll nii daal ni Sëñ Tuubaa nan ko sant ñett mooy nan santle Sëñ Tuubaa digganteem ak suñu borom santle ko digganteem ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sant nag Sëriñ Tuubaa suñu diggante ak moom waaye am na gaa yu ko déggut de kon alquran ji ci la waaye ginnaaw bi nga jàngee alquran ba noppi ne xasiida loo ci man xoolal xasiida yi safar yi diñ baree xasiida yi safar yi daa bari lool bari na mbooloo moo xam ne dañuy dajaloo naan ñi ngi safar waaw waaye man da jàpp naa ne man manoon nañ koy defee neneen ndax nag barki dem rek maa ngi ci tooñ yenn gone ma ne leen safar daa am safal am safar am dëgg safar moom man wax dëgg yàlla yii ma gis nii ñu di ko def man jàpp naa ni est-ce que nag bu Sëñ Tuubaa dellu si woon danañ ko defee noonu man daal xam naa ñu dajaloo jàng alxuraanu karim jàng xasiida delloo njukkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci yeewi gim ñu yeewi ak doon gim ñu tax a dooni gor ndax Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ni ñi aju ci man bu dutoon nag aju gi ñu aju ci man ku ci faatu sa war a nga jëm Sëñ Tuubaa ko waxal boppam de ñi aju ci man
inna lisina taxalaqu biya law laa taxalaqu biya la doxloo naa la ba'dal mawt walaw mudda bu ñu ajuutoon ci man ku ci faatu sa war a nga jëm donte mudda la. waaw léegi ñun kon bu amee yàqin ci ne nit yi àjjana lañ te moo ko waxoon Serigne Mor Seck xam naa foofu la ñuy daaneel suñu kàddu daa ma sa woo sëñ Mor Seck rijal ni ko may naa la ayub bis dee fi ñëw ñuy waxtaan. sëñ Mor moo waxal boppam ni bis bi mu njëkkee ñëw nee na daa fekk sëñ Tuubaa toogee moom daan toog wax nañ ne bu daan toog du àgg suuf te foo ko fekk day jublu penku foo ko fekk ma ngay bind. nee na bi mu ñëwee ne asalaamaaleykum nee na Serigne Touba toog ab diir ni ko waaleykum salaam nee na wéy nekk ci lim nekk sëñ Mor nee na bu mu jàgg mu ne ko gees ni ko Mor nee na ma ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga nu ma tudd mu ne ko Mbàkke suñ la sañoon a laaj noo tudd laaj la ko bu doon sama classe gee dama naan waaye sëñ bi waaye nekk ak moom mu yar ma nekk fi naan ko ndax xam nga noo tudd mu ne ko suñ la sañoon a laaj noo tudd laaj la ko nee na mu ni tekk ab diir ni ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko man Ahmadu laa tudd nee na daal di wéer Ahmadu jooju dafa dul xaj waaye bu ñu delloo ci alquraanu karim turu Ahmad maanaam dafa ñëw lu baree te benn bu ci nekk daa am grade boo xamante ni bii moo ko tax a jóg muy turu Ahmadu turu jafe la nag turu ñu bari bëggoon la Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mii lu gën a bëgg sax bëggoon na turu Ahmadu woo waaye nag am na lu bari lu ca laxasu xam naa du fi xaj waaye lu jiw jeexul du jógu fi mu ne ko man Ahmadu laa tudd mu doxal ab diir ni ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga fu ma dëkk mu ne ko Mbàkke suñ la sañoon a laaj fu dëkk laaj la ko mu ne ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko man jànnatul firdawsi laa dëkk maag ku ma yaakaar daan ne ko jànnatul firdawsi googu kenn képp moo fa am kër mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu xaree Badar muy xare bi gën a metti la ko suñu borom subhanahu wa taala soog a may kër jànnatul firdawsi waaye Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko man jànnatul firdawsi laa bàyyi ko maag ku ma yaakaar tafa la ñuy delluwaat daal doxal ab diir ne ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga lu ma doon mu ne ko Mbàkke suñ la sañoon a laaj loo doon laaj la ko mu ne ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko man kitaabulaahi laa daan ne ko ku fi yàlla masa yónni da caa roppi ab jukki jox la ko nga wax ko ña nga jamonoonteel bu jeexee nga delloowaat ko yàlla mu dugalaat ko fa mu nekkoon daan ne ko Mor ku jamonoontewut ak man jamonoontewut bu mat ba daan ne ko Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama ginnaaw dootu leen fi gis ku mel ni man te sama kanam dootu leen fi gis ku mel ni man Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko maa mat te lii ma leen bàyyee na ngeen ci sax bu ngeen ci saxee ëllëg fu ma nekk bu ma gestoo dinaa leen gis waaye nag Mor mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii ma nekk ku ci nekkul donte da nga may tuddoo ëllëg yowmal xiyaam ma di la wër ngir bëgg laa xettali nga di ma wër ngir xettali ko yàlla dana ma umpale du ma la gis doo ma gis kon mooy ñeenti ya mu digle woon ci ab murit dafa waxoon ne ki ni man la yaakaar ma di ko digal muy def ma di ko tere muy bàyyi boole ko di jaamu yàlla mastataxtum nam ko ma ne mu ne kookee de bu faatoo la duxulool jannat bi maanaam day tabbi àjjana te du am isaab mu ne ki ni man la yaakaar ma di ko digal muy def ma di ko tere muy bàyyi waaye daa woyofal jaamu yàlla mu ne kookee ñaan naa yàlla lépp lu mu koy def nay fii ci adduna waaye bu ñu ko ne yoxoos ci bàmmeel bu mu fa gisati lu muy ragal mu ne ki ni man la yaakaar du ma ko digal mu def du ma ko tere mu bàyyi waaye lépp loo xamante ni bii mi ngi koy def da koy gëstu ji ci ay téereeg yooyu mu ne maanaam lu sëñ bi digle rek ngay xool naan naa ko méngale ndax téere wax na lii wala nangam nee na kookee mi ngi ci fen wu nëbb lam yaakaar mën na caa am yàlla mën na ko caa ñàkk waaye ki ni man la yaakaar tamit du ma ko digal mu def du ma ko tere mu bàyyi du jaamu yàlla te di ma tuddoo Serigne Touba nee na kookee mi ngi ci fen wu leer nañ ñi siquma ak moom fii ci adduna dara ëllëg yow ma xiyaam duñ fa gisante kon ñeent yi kenn ku ci nekk mën ngaa xool sa bopp ban nga ci ñoo ngi wàcce suñu kàddu foofu tey tub bu baax tey jéggulu ndax xam naa ne nan ko waroon a defee dëgg sax mënewuñ ko ni ndax coono beeg yooyu waaye ñoo ngi ñaan ci kattan yàlla yoon Sëñ Tuubaa lépp lu ci dëng daal yàlla na ko yàlla jubbanti lépp lu ci jub yàlla na suñu borom subhanahu wa ta'ala defal ñu jariñoo ko te yàggal fi Cheikh Mamadou Mountakha te jëf yi nga xam ne moom ngeen ñëw fii Daarul Karim ngir di ko fi jëfee tamit yàlla na suñu borom subhanahu wa ta'ala defal leen ci jëf yi nga xamante ni bi mooy jëf yi suñu borom gën a nangu ndax pàkk bii ngeen ñëw di Daarul Karim pàkk la boo xamante ni bii masha Allah waaw pàkk bii ngeen ñëw di Daarul Karim day pàkk boo xam ne dañ ko sanc ci ndigalu Sëñ Tuubaa
sëriñ Massamba daana wax ni ñi fi dëkk dañ leen di tànn ñi fi dëkk maanaam dañ leen di tànn kon nag loolu bu ngeen demee ba yéen ngeen tudd xaatimatul munaajaat ñu tànnal leen pàkk fii day mel ni jëf ju yàlla nangu la yàlla na suñu borom subhanahu wa taala ful ko yàlla na ko yàlla gërëmloo yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala defal ñu dem ba béréb bii buñ fiy toog dañ naan mbaar na maanaam lépp loo xam ne daara dafa war a am rek Sëriñ Tuubaa am na lépp yàlla na fi def lépp barki Seexul Xadiim jërëjëf ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëñ Omar Sylla ñu ngi lay ziar bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Dame Seck dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax dëgg yàlla man xam naa doylu ma ci waxtaan wi xam naa ñi doylu tam bari mi dañoo tënku ci waxtu rek waaye wax dëgg yàlla ah man de doylu ma moom man ma sañoon moom surtout tom bi waaw moom daal dañuy fasante ak yow kóllëre ndax ñun amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa te ku dégg ni ngay waxee xam ni sëñ bi rek ngay dund ñu faral di wax ni waxtaan nag ñu waxtaan wi neex na waaye dañ naan waxtaan wi am na njëriñ ndax fi nga tàmbalee mooy ci melokaanu murit loolu rek doyoon na waxtaan wax dëgg yàlla ndax amuñu lu ëpp solo loolu ndax Sëriñ Tuubaa moom za nax nañ bi daa dara la léegi nag li la ci mën a jariñ mooy li nga njëkk waxtaane mooy murit bi xam wan melokaan la wala melowoo lan melokaan la sëriñ bi gërëm nga tënk ko ci murit saadix ni ko Sëriñ Tuubaa indee ci xikma nga xam ni leeral na melokaan yi nga xam ne moo war ci murit saadix tënkaat ko ci sifaar saadix lu murit ba tey rek ci bëgg sëriñ beeg jëfe ndigal gi ak roy gi ak bañ a gëm ba noppi tamit di xel ma ci leneen wala ngay sikki sàkka ca diggante ak Sëriñ Tuubaa kon melokaan yooyu yëpp nga fi tënk yaakaar naa ni lu am solo loo xam ni kenn ku ne ci ñun bu ko yóbbuloo rek doon sëkk solo ci jotaay bi nga xam ne moom lañ am ak yow tey te mboolem loo fi waxee teg nga ko ci xam-xam te daara ji moom dañoo baaxoo loolu dañuy bëgg lu ñuy wax muy dëppook njàngalem Sëriñ Tuubaa ndax xam-xam yépp moom weesu li Sëriñ Tuubaa jàngale Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee daf fekk lépp li nga xam ne am na njariñ mu jël ko tënkaat ko loolu mooy xasida yi ak téere yi muy xam lépp lu am njariñ ci xam-xam rek Sëriñ Tuubaa bind na ci kon yaakaar naa te lépp loo wax lu nekk delluwaat nga ko ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ndax na nga ko wax dafa am ay delluwaay yoo xam ni ci wàllu histoire sëriñ bi wala ci wàllu yoonu murit Sëriñ Tuubaa lépp la bind bawul dara dafa doonoon koo xam ni dafa dëppook jamono ndax jamono ju nekk rek jumtuwaay yi ñu soxlawoo ñun ngir mën a dox Sëriñ Tuubaa da koo faggu teg ko fi nga xam ne ñun buñ dikkee rek dañu daal di adapté wu ci loolu te loolu mooy ni mu yare mag ñi comme ni nga ko waxee mag ñi mu yaroon tamit ñu ci bari dañoo bind nga xam ni loolu tamit ñun war nañ di ci delluwaat suñu bëggee xam nan la Sëriñ Tuubaa doon yare mag ñi ak Sëriñ Tuubaa lan moo doonoon ay meloom bañ a yam rek ci xam ni ñu koy nettalee jamono ji nga xam ne am benn delluwaay comme ni nga ko waxee lu am solo la te loolu ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp ñu gën a farluwaat ci njàngalem sëriñ bi li nga jeexale tamit ci wàllu màggal gi ak yëg-yëg gi nga xam ne moom nga ci wax ak Sëriñ Tuubaa nangu gi nga xam ne suñu borom nangul na ko liggéeyam bii nga xam ne lu tiis la woon ci tàmbali bi ni nga ko waxee boo ko xalaatee noonu wax nañu xasida asiru Sëriñ Saliou sax daawul nangu ñu koy jàng ci kanam ndax bayit booy nga wax léegi ni sama kër tas na ak di nettali dem gi muy dem donte wax na ni sax moom asiru ma al abrari hiina asiru wa zanna ida anni hunaka asiru ñoom ñoo jàpp ne dañ maa jàpp sax waaye man damay dem di liggéey rek te maa ngi ànd ak gaa yu baax yëpp waaye ahlu badrin ànd ak yonent bi